bismillah. salaamaaleykum Mbacke ñu ngi lay siyaar bu baax waa jaay sunu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul al alami yeti lil Qur'an al karim di la ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér di dellusiwaat rek ci ndam yu rëy yi nga xam ni suñ borom def na ko ci sa jamono ci alquran lii it ca la bokk ñu necce nag ba nekk ci suñu ad dawra alxaamisa muy juróomeelu édition incha allahu taala jot nañoo jongante suñ xaalis dana ko leeral ñi jot a jàll maanaam danañ ñëw ñi ñuy séentu gan ñi danañ ñëw ci ñetti fan ci weeru safar ak ñeenteel ba ci la ñuy def ci la ñuy joxe nag jawaayis yi moo waraloon biñ telloo fii ñu dellusiwaat di sàkku ñaan ak ngërëm rek la ñuy wër ci mbir mi waaw sàkku si ñaan ak sa ndigal di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér li jàll lépp rafet na liñ dëgmali noonu lañ ko séntu nañ ci ak rafet ndax mbirum Sëñ Tuubaa mer noonu kon yàlla na yàlla tàggal taxawaay bi ñu ngi gën a sàkku say ngërëm te di la ñaanal tawfeex rek ak ndam yu gën a rëy ci barke bi ki ngay liggéeyal. tënkal ko niñ taree rek jë boole ko rek boole ko. waaw bu dee ci liggéey bi ren xam nga jaayis bi dafa doon ñetti faron ñetti bànqaas faron xifsul qur'ani kaamilan maa tafsiri wa tajwid boobu yàlla dogal na ka ci fukk yi ci jiitu biñ defee at tasfiyatul awaliya ka ci jiitu ma nga dëkk ba Niger incha allahu taala Niger incha allah bokk na ci ñii ñëw yónnee na dagg na bii mag yëpp sax jaar nañu moom foofu bu dee ci faron bi nga xam ne mooy xifsul quran bi duni kaamilan bi duni tafsir am na ñaar ñu ca gagné ñoo xam ne kenn ka ñett place su ñetteel ba jël almarkasu rabia ka ca des ma nga jël almarkasu asabia maanaam ñoom it danañ ñëw ña nga dëkk ci Nigéria buñ demee ci faron boobu même faron bi it ka nga xam ne moo nekk ci bopp ba saaxilul aaj la dëkk mooy Côte d'Ivoire moom it incha allahu taala waaj na ba dana ñëw li ci des nag waa dëkk bi la ak waa réew mi nii la tëddee kon ñu ngi ci wàccaay woowu ñu ngi sant nag ñëpp di la sant di la gërëm ba ko tàmbalee Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Mouhamadul Xabbaan képp koy liggéeyloo rek ànd nag ñun liggéey bi jërëjëf Mbacke. waaw jërëjëf nee na jërëjëf nee na cant gi moom yéen a ko moom mu ne yéen la yàlla taw fa ci liggéey waaw ndax yàlla alhamdulilah ñu leen ci sant leen ci gërëm alhamdulilah jërëjëf di ñaan bu baax alhamdulilah gën leen sàmm te gën leen bàyyi gën leen wéral gën leen kàttan ñu gën a mën a taxaw liggéey bi amiin ak kontaan amiin jërëjëf ñëpp ñëpp dalal. amiin bu noppee nag na ñëpp may ko ndànk na ñëpp tàllal. amiin yaa bu rabbal noppee bu galaas. amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbal alamin amiin am joxal